sav ken dola koch narko kama ja kocham nina ki dale gololo nando jara matugo chipir bole boler mana nje janga ko kula hamon moy diran tayom ba chiri koko bodo nizi se nana nato tega me bébé la yeen nga xamanteni dom do nga mëna offrir cadeau ci nenni xol ba fiix bébé yaangi ni ak yeneen ni cadeau top leen ma xol leen li allah akbar ki bi kullu qalb general kullu fawe kay ñu ngi fi ci leela express wuya ak la yi ba ci bébé yi ndaw yi amna la ilaha kun man bu mag bi la xana tek bi pour jël yi ndaw fi da ngay seené na quoi do xam day jé dépend de quoi yang malam lela lili pergi dek bibi etap lah kata anda anda wallahi ini pola barbie yang lo wah waktu dek itu barbie nice ni ay bebe lo si boy bebe ni mag dek sarawi ada karung ni mag wow mag tapi jam tu barbie ni mag lagi dek day mag ni mag mag lah baby alive si boy baby alive wallahi Wiyaay Leila nak fini ni tan nga dekk bi nak Leila pour man ci bébé dañu nan do ci mom nek karaw gi dem ko bébé waaw karaw gi lesa ala gi so ambu di hey bébé dañu lepp normal ambu nga yaay non ci ambu ga la ñam seenu kacop waaw yow man pend li man xawma ko won gis nga ko déjà ma inti wa hey jinnal inti wallahi ni non ni ko ko waxon duma ko gëm ya sunu net fi la am ties rek yom ba bëgga leena mais leena express ma faalé qualité wa wallahi adol ma jiga yi ni ana leega seen ma yow ma ñettig la hé wala da ngay dama na wéré ba duñu wax ngeen est ce deug wa ma ngi ni mako té ni non té ma ñettig wa té ma ñettig la wa ki la xalé bi do ko dem seen dog rek ko santé yow japp bokk gis nga itam ay pub la xalé bi da ci yé xal mi macci mi ngi non da koy éveillé ko pret waaw éveillé ba ngi ni di xam couleur yé ak yépp da koy xam kon li jaar bu gi xam ni lol bañu xalé pas trop sét dé lañ xam biso hamburger ci té hamburger wa hamburger la ma gay yéne ngi neubatu dé wayé nak fi lén na nañ ak Leila Express fi ci boulangerie la za tek ka ni pati lu ngom rij beug ma nga ci biir lepp lo xamanteni lendum na ma len ko yéra ci Leila ya nga ko japp ya ah len nga ni ma fim ni ci gatal li nga neub ëpp li nga fegna wallahi mo ëpp kon nak tabarakallah ma sha Allah mbokk ci sky ben dekk ñaari gatal la ci gëna neex la gëna sédd sama xol bi moy livraison à domicile xol li yow nga tok fa nga ne bëgg li nga bëgg ni dal li koy livrer mu ñëw ci norme yu la neex ak heure ba du passer minute mu andi lako wa Leila lu mu ko déssé dara yow mi nga xamanteni nak tayelo ñëwul ba ci boulangerie de l'Enza nga li ana Leila Express nga duggal sa bop fekk xam nga tuba ma fekk la bëgg ngir ñëw seen bop xol lepp bi baax baax ñu xam nga yaangi ne ci ginnam dengali xam nga yaangi ne wa wa tend da li ngay xoy non eh xam nga til ma yow ye ma ci sa duma baye bébé bi ma jëlo xam nga yaangi non le pole ay eh kado bi moy and ak mom ci ginnam wa moy and ak mom ci ginnam ali baye li maye la wala ja ah dañuy maye bibi ha ha maye bibi ni dama man gëm na ni promo am waaw am na de eh promo am na dari ak Leila Express lañ leen waxon lol la leen jokal toj tani patel ak li ngom rek wi jeti baga gis ngeen nak tay sama xol dafa sedd ndax dama fiyet ci caisse tay sama xol dafa gëna sedd ndekati li ñu doon mang diko wëri lepp dafa nek fi nga xamanteni mo rut ci Leila Express nga dem Facebook Instagram WhatsApp lepp Leila Express nako ñepp wëri fofu nak ci diwanu Thiès tay nak ñu ñew fi nga xamanteni kepp ko xamanteni da ngay jangi dem école di nga soxla sax ndekki sax yaangi fi ñu dañ dem di gangar gangari fu ñu dugg fa ndekati Leila Express andul nañu ay sax toona wëri jeexna ci réew Leila kon yow ndekati manam yow bëggoto yow leg ben caisse kay di dox ba ko ñu gis nga dé waaw légui ñun buñu bëggé sax rek Leila Express ñu ngi non su xalé yi lañ bëgg ñu xalé yi li lay xat ñu xalé xawlé xat jangi yu suñu sax buñu bëggé sax bi yaay bé la bëgg papa bé la bëgg mëna papa bi la bëgg nga jëndal bëgg
ndax bima démé ci Leila gis na façon sac bu né man ma xol ko mais bima xolé sac yi neexuñu ma ci la ñew fi ci Leila Express mu jox ma sac bima sac bu fer lig sama mbokk xalé yaap ni ngeen xol fi nga xamanté di modi Leila Express ñu dem fa di fa jëndé suñu sac ndax année scolaire yi